Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte taxaw ci bërëb bu tedd bi pour andi ay kaddu andi ay seede defal leen dëgëral leen gën leen a ñaax ñu xam ni ci guerre la ñu nekk. Ce pays est en guerre depuis 2021 kenn moo taal guerre boobu mu ngi tudd Macky Sall yéenewuñu jàmm yërëmuñu joxuñu cër faalewul waa réew mi ñi war a am taxawaay nag jëlee ko fi. Macky nee na day dem Maroc waaye lu mu wax waxul dëgg. Ngóor soosu du wax dëgg. Ngóor soosu amul jom. Ngóor soosu du nit. ma leen di fàttali ñaar dama dégg jamono ji tappalekat yëpp ñu ngi génn di wax naan Basiiru xale la naan Basiiru dafa noppi yàlla mësta yónni ay màgget yonent yëpp 40 ans leen yónni Basiiru am na lu ëpp 40 ans yàlla mësta yónni tappet Basiiru borom fit la yàlla mësta yónni jaahil Basiiru borom xam-xam la. am na benn waay ji doon campagne ci 2019 fu mu romb ne toj naa foofu loolu mu tojoon yëpp Basiiru bu ñëwee dina ko tabaxaat waa ji ne woon ne waa Sénégal ñam leen ma boo leen ma ñamee doy ta leen ma bàyyi waaye maa leen di giñal ni boo leen ñamee Basiiru doy ta leen ko bàyyi. Basiiru gor la Basiiru nit ku baax la nit ku yiw la nit ku am diine la nit ku am jom la nit ku am xalaat la te nit ku bëgg réew mi la. ma leen di seedeel ne wallahi azim waxuma ko ngir dara te sàkkuma ci lenn waaye Basiiru mooy le candidat bi nga xam ne moo mën a organiser la rupture pour ñu yóbbu réew fi nga xam ne foofu la ko ñun ñëpp yéene. taxawu leen Diomaye Diomaye yaa bari doole Diomaye Diomaye moo bari doole. chambre 13 chambre 13 la nekk ci Cap Manuel chambre 13 la nekk foofu la toog ci ngor toog ko ci jom di jaamu yàlla di xalaat te di bind pour réew mi depuis lu mat at mësul wàcc yoon bi ko ñëpp xamee ñëpp ko naw ci kaso bi directeur ba garde détenu yëpp ñëpp ko naw ci kaso bi ndax nit ku baax la. maa ngi leen di ñaan ngeen am taxawaay bi du ñun ñii kese kenn ku nekk ci ñun dafa war am engagement yeneen fukki nit lu mu néew il faut voter et faire voter il faut ñu wàcc ci terrain bi warul nekk ay bind ay post Facebook ak ay wax terrain bi mooy def la différence sàcc yi di jàkkaar loolu terrain bi fu ñu romb on va les sonkoriser du ñu génn ci dëkk bi du ñu dem fenn dañoo tëj Sonko ci biir kaso bi. yàlla def Sonko ci biir xol yi ñu téye Diomaye ci kaso bi lamine yëpp war a yuuxu Diomaye buñ leen bàyyi ñu dox ci dëkk bi fu ñu taxaw leen fa fekk di leen yuuxu Diomaye Sonko bu ñu dellu seen ay kër ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamualeykum waa Parcelles asalaamualeykum waa ACAPES maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. di wax ni tey ku ñëw ba gis mbooloo mi fi ne nga xam ni ku moom ACAPES yaa moom Sénégal dafa am nag mbir mu am solo boo xam ni moo ñu wutaleeg Macky Sall ca coalition Benno Bokk Yaakaar 2012 gis ngeen kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo toog ci ginnaaw amu ci kenn koo xam ni bi ngay ñëw daa am loo négocier amu ci kon kenn koo xam ni bi ngay ñëw da ngaa indaale ay exigence ñii toog fii ñëpp li leen indi mooy ni gis nañ benn projet gis nañ benn candidat boo xam ni candidat anti-système candidat de rupture la
jàpp nañ ni dañuy ñëw jàppale ko pour njariñu Sénégal kot waaye du ñoo xamante ni dañoo toog kii ni ko jox ma poste député kii ni ko jox ma poste maire kii ni ko jox ma poste DG te loolu lu am solo la loolu mooy wane ni ñun ak Macky Sall musuñoo bokk dara. leneen li nga xam ni moo ci am solo ma ci yéen ñi ñun bu doon victoire rek la ñu soxla duñu def meeting duñu def campagne électorale dañuy dem toog suñuy kër daal di bàyyi nit ñi ba jour vote bi ñu dem voter ndax duma Macky Sall ak Amadou Ba mi mu àndal ci 51% loolu jafewul loolu jarul yàq xaalis ci campagne jarul yàq xaalis ci meeting mais dafa am leneen lu ñu soxla président bii di ñëw di Bassirou Diomaye Faye ñun soxlaw ñu victoire à 51%. dañoo soxla une victoire à 75-78%. ndax lan li tax ñu soxla ko mooy gis nga bu ñu déggee ni yéeg nañ ba 75 ba 80%. ñi nga xam ni ñoo sàcc àndoon ak ñoom sàcc suñuy ressources duñu xaar mu woo leen ñoom ñoo koy fekk si di delloo sunu jën yi. dinañ ñu delloo sunuy jën te duñ sonn dinañ ñu delloo sunu or te duñ sonn lii moo tax ñu war a mobiliser population yi xam ni ñun lii am c'est historique Sénégal musta am lii. ci ñoom Cheikh Anta Diop ci ñoom Mamadou Dia toujours fexe nañ ba peuple bi ñu casser les hommes politiques peuple bi yënguwul deful dara tey nag c'est une victoire du peuple Sénégal moo décidé ni. après 12 ans day effacer complètement Macky Sall ak ñi mu àndal ñun dañoo war a nekk bu solu Afrique moo tax mobilisation bi nañ ko yokk soxlaw ñu victoire bu ndaw ñun référendum la ñuy def dañoo soxla 75 ba 80% ndax ñi àndoon ak ñoom ci bitim réew te yóbbu woon sunu alal buñ koy delloo si duñ leen topp duñ leen dàq te duñ leen woo ndax dinañ xam ni peuple le président bi àndal. te président bu bees la boo xam ne anti système la il faut ñu dooleel ko donc on souhaite une victoire à 75 wala 80%. jërëjëf. jërëjëf jërëjëf. merci. merci. jërëjëf jërëjëf. merci merci merci. maa ngi leen di nuyu. ok ngeen baal ma waaye tey discours bi si pël laa koy def parce que li ma waroon wax yëpp wax naa ko si wolof wax naa ko si français. waa tey ngeen may ma wax ko si pël parce que tey du yéen laay waxal mooy ñooñu toog si village yi du ñu déglu ñooñu laa bëgg a waxal tey musidɓe fulɓe mi salmini on mi salmini kala sénégalais kala neɗɗo kala to gonɗa wattu eyi si a yii hannde mino ko e pular palami wadde oɗo discours ko par ce que sénégal ɗi hebbini ko wiyete manipulation. hande si a ndaari Ousmane holli en laawol ngol Ousmane Sonko ko joola mais ko ɓe njehi ɓe kaɓimo haa ɓe calimo wona candidat ko séréer mo waɗi choisir donc ɗum holliri ho hande Sénégal ala pullo ala ceɗɗo ala joola ala manden ko Sénégal tan. ayi jërëjëf ayi may leen ma rek 2 minutes laa am 2 minutes ma jeexal xam nga tout le temps dañuy wax ne Sonko moo ñu tànnal Diomaye mais wana Sonko suɓi Diomaye
ko Macky suɓi Diomaye par ce que ko Macky sali soki Sonko wona candidat ko ɗum waɗi Diomaye woni candidat kon Diomaye wona candidat pullo wona candidat ceɗɗo wona candidat joola ko candidat Sénégal mbakkilo ɗon mbaɗon feere ɗum on jarama